jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info am tey kontaan bu rëy a rëy ñëw ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité africaine fas yéene sukkandiku ci le roi du mbalax bi nga xam ne moom moo woyoon woyam bu rëy bi nga xam ne mu ngi ko dëppoon Daxaar ga ca yoonu Mbadaan loolu nag c'est pour juste camper le sujet mu yitteel démb émission bi nga xam ne moo doon am ci télévision bi nga xam ne moom mooy borom di TFM ak émission bi nga xam ne moom mooy quartier général te ñu raxoon ci lii nga xam ne moom mooy jàkkaarloo yitteel ay sujets yi nga xam ne ay sujets yu am solo la jëm ci loi d'amnistie bi ak lii nga xam ne kaay position yi nga xam ne ñoo ci am boobu ba léegi mu yitteel chroniqueur bi nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga ak kii nga xam ne moom mooy député Pastef di Amadou Ba ñun ñëpp gis nañ la nga xam ne moo tukkee ci émission boobu noonu léegi nag lu tax ma bëgg a sukkandiku ci wayu Youssou Ndour bi nga xam ne moom mooy Daxaar ga ca yoonu Mbadaan maanaam ci réewum Sénégal sànq ba léegi wax naa ko ay yoon samay vidéo dafa am ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem ca Dakar ga ca yoonu Mbadaan waaye amuñu maanaam jàng bi nga xam ne may na leen ñu war a dem ci Dakar ga ca yoonu Mbadaan amuñu xam-xam bi amuñu technicité bi amuñu force bi doole gi amuñu leen li nga xam ne mën na leen yóbbu ci Dakar ga ca yoonu Mbadaan maanaam Sénégal lii nga xam ne moom mooy mandargal ñu bëri dañ lay wax ne la laal nga laalaake nga ne leen waaw laal naa laalaake léegi dañuy wax ci laalaake boobu noonu waaye laalaake boobu noonu ñoom dañ cay wër-wërloo maanaam tey Sénégal soo nee guy ga ñu xam ne la ngay wax ca guy ga arrangé wu leen ñu yóbbu la sa daxaar ga wax naa ko fi yàgg na boo leen fekk see ci daxaar ga ñu bàyyee fawaat daxaar ga yóbbu la waat ci guy ga loolu la ñuy wax ne sujet yi au lieu bu amee benn sujet bi nga xam ne lu leer la lu précis la ñu ciy àddu déedéet dañuy tourner autour du pot wala dañuy wër-wër te loolu dafay dem ci lu ñuy wax manipulation mooy maanaam nga xam laalaaka bi lan la wax mais yow xam nga li nekk ci biir laalaaka bi waaye doo mës a dugg ci biir laalaaka bi da ngay nekk ci bunt bi di wërantu di tourner autour du pot di xool yan pexe ngay def pour maanaam fexe ba lépp li nga xam ne moo nekk ci biir laalaaka boobu noonu ña ko war a xam duñ ko xam ñi ci war a jot duñ ci jot loolu mooy mandargal sénégalais mooy maanaam tey bu ñuy wax manipulation la manipulation a atteint son paroxysme te dafa am ñi nga xam ne ay acteurs yu am solo lañ te ñu nekk ay acteurs médiatiques ndaxte tey suñu xoolee ñi ñuy duppee ay chroniqueurs maanaam seen profil ñu si bëri amuñu jàng ñu si bëri amuñu nekkuñu jaaruñu sax sës ci war bay nekk journaliste du ma tudd tur am na ñi nga xam ne nag ils ont accès à tous les médias mooy maanaam télévision yi gën a siiw fii ci réewum Sénégal moo xam TFM la moo xam 7TV la moo xam Sen TV la dafa am ñi nga xam ne dañ fay def le tour du monde mooy maanaam tapis rouge leen feeralal heure bu ñu bëggee dugg rek dañ leen di oo ne leen kaay leen ngeen àddu te loolu nekku leen lu dul yàpp sénégalais yi parce que réew un pays sérieux du jël ay sujets yi nga xam ne dafay yitteel askan bi ñu koy dénk ay nit yi nga xam ne daanaka la ñuy wax teguñu ko ci science teguñu ko ci xam-xam teguñu ko ci lenn lu dul seen lafu bakkan ak ci lépp li nga xam ne commande la mooy maanaam ay nit yi nga xam ne ñoo lay wax ne la waxal ci lii jaaral ci fii te yaakaar naa ne bu ñu bëggee Sénégal maanaam jóge ci yenn sujet yenn mbir yi mooy maanaam ci kaay ak topp kaay ak ci lépp li nga xam ne daf ñuy tardel faw état du Sénégal jël ay mesures yu ferme ba ñëpp ñi nga xam ne seen pas-pas mooy lëntal xelu askan bi parce que média dafa nekk li nga xam ne lu am doole la gis nañ force bi nga xam ne tey réseaux sociaux yi am nañ ko parce que ñun ñi nga xam ne maanaam ñu ngi ci wàll boobu noonu gis nañ ñi ñuy topp nu ñu bëree mooy maanaam ñi nga xam ne ci ñun lañ yaakaar parce que ñun lañu wóolu pour ñu leen jox information ginnaaw bi nga xamee ne ñi nga xam ne loolu mooy seen métier nañ koy amalee ñoom gis ñu seen bopp mooy maanaam jàpp nañ ne ñii nii nekkuñu lu dul ay parparloo nekkuñu lu dul jaxase askan bi nekkuñu lu dul manipulation ba tax na média classique ak journalistes yi nga xam ne loolu mooy seen liggéey mooy maanaam du joxe xibaar yu wër te wër askan bi wóolatul leen ba askan bi léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy préféré di informer woo te wax naa leen ne réseaux sociaux yi dafa bëri maanaam aussi li nga xam ne lees waxul parce que africain lépp li nga xam ne dañ koy nos dañ koy créer mu nekk lu rafet lu baax moom ba ca dugalee da cay dugal la ca bokkul da cay rax la ca bokkul ba tax na ñëpp ñi nga xam ne comme ni mu koy waxee saa su nekk képp ki nga xam ne da ngaa bëgg di dugg ci yenn sujets yi nga xam ne da nga koo bëgg a baaxee askan bi dafay baax yow tamit nga dem am un minimum de connaissance mooy maanaam xam-xam bu tuuti wala nga koy teg ci li nga xam ne raisonnement bu cohérent la mooy maanaam nga teg ko ci li nga xam ne boo waxee ñëpp nañ xam ne kii la mu wax yenu na maanaa wala xel mën na koo nangu waaye loolu yëpp gis nañ ne amul maanaam
intention bi du leeral, intention bi lëntal la, intention bi lëndëmal la, intention bi jaxasa la. loolu moo tax ma ne Sénégal fukki nit bu ñuy gas fukki nit ñu ngi suul boobu ba léegi ñu bëri dañuy am jiixi jaaxa ndaxte ñii dañuy wax lii peinture ko ba mu ñuul kook ñee bu ñu ñëwee bëgg a weexal du ñu mën a weexal ndaxte am na ñi nga xam ne jiitu nañ leen ca lëndëmal ba mu lëndëm crise. léegi nag comme d'habitude yaatali yëpp ci YouTube bi la. réewum Mali dundaat na ay jafe-jafe jëm ci wàllum songum terroriste te mbir mi dafa mel lañ koy déplacé ginnaaw bi nga xamee ne wax naa ko waa AS ñu ngi am ay ndam yu am solo ci lii nga xam ne mooy seen jàmmaloo bu ñuy jàmmaloo terroriste yi ñu ngi déplacé combat bi ñu ngi dem ci zone yi nga xam ne ñooñu mosuñoo dund fitna mosuñoo dund ñuy wax ay attaque te ñu ngi koy dund maanaam la ma waxoon rek réewum Amérique bi nga xam ne mooy la première puissance au monde musul gagné guerre asymétrique. Nigéria bii nga xam ne bokk na ci armée yi gën a am doole Afrique musul faagaagal lii nga xam ne mooy Boko Haram tey la gën a am doole